leen fàtte gàmmu gi tabarkalla jamono diis na waaye bu leen ko fàtte عثمان في الإسلام والإمام لي وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق المالك وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق إلى الكرم وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق المالكان وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق yal nañu yàlla nangul bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Abdoul Aziz Mbaye bu Seex Alxaaji Abdoul Aziz bu Seex Seydi El Hadji Malick Sy génne ci ëttu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour lan la yëg. asalaamaaleykum xaaj moo ngi lay ziar bu baax da nga laaj bu diis kenn mënut a tontu laaj bu kenn du tontu la laaj yu yëg-yëg la laaj yu wax ëtt bi ku fi dugg am loo yëg dootoo ko wax ku fi dugg te yàlla mosal la ci lenn li fi ne da nga am loo yëg waaye doo ko wax yàlla musal la ci li fi ne. waaw di nga am loo yëg. di nga am loo yëg ku fi dugg te yàlla mosal la ci li fi ne tuuti mosal la ma xam ne da nga lay mosal ci nit ci ëtt bii lenn la ci jël mosal la ca nga xam ko di nga am loo yëg. di nga am loo yëg. néew na nit yëg lu mu wax danga koy yëg defaru boo ko yëg defaru waaw loolu wax la ju diis ñu naqare tontu waaye laa ko li xaal daal li mata wax tamata ñaan mooy yal nañu yàlla fayal Seydi Hadji Malick radiyallahu taala. jeex na koo xam ni dafa ni yàlla li nga ma nar a jox dencal ma ko ba yawmal qiyaama yàlla nangul na ko ko. wallaahi. waaw ki nga xam ne da ngay séddu ci mbiram te séddoogul te sa mbir dox foo toll te séddoogul bu séddoo nga am yaakaar bu séddoo nga am yaakaar est-ce que. koo xam ne da ngay séddu ci mbiram ni ngay séddu ci mbiram moo di foo tourné nga sant mbay ñu tàllal la loxo na ñaanal ma yàlla yaa ngi séddu billaahi. nga dox tuuti sant mbay nit làmb ci poosam jox la te liggéeyaloo ko dox mu jox la ko yaa ngi séddu dëgg la ngay dem nit ñi kar la foog ne yow yaa yor fi te yoroo ko am na keneen ku tax yaa ngi séddu yooyu zahir bi la baatin baa ngi yawmal qiyaam bu séddoo ñëpp am allahu akbar. yal nañu ko yàlla woon nag yal nañu ko yàlla woon. Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz wax ni Abdoul Aziz nga ni ko naam mun la soo yëkkatee sa baat su ma la déggee yonent bi lay yëg ci yow ci loolu. alaaji loolu sëriñ bi moom xam nga dafa baax te mbaax a ngi yem ci fekk ku du dara nga yëkkati ko ca kaw foofu la mbaax yem ku du dara nga yëkkati ko teg ko ca kaw foofu la mbaax yem waaye yii ñuy tuddee mbaax yëpp du mbaax mbaax yombul la alaaj mukk mbaax mbaax yombul def lu baax a gën a yomb mbaax seen maam bi nee na baax ak def lu baax bokkul tep ak may ki la neex bokkul benn bokkul wàcc ak rëy bokkul xam sa bopp ak rëy bokkul boo xamee sa bopp dëgg-dëgg rek dañuy dafa rëy soo xamee sa bopp dëgg-dëgg ñun da ngaa rëy. waaw day xam boppam dégg naa seen maam moom su ne nit bu ko ñëpp xamee te xamul boppam ba mujj doole war a dee. wallaahi woon na. waaw loolu àdduna waaye nag yal nañu yàlla fayal Seydi Hadji Malick wax ba dama koy dellu si di ko wax rek. wallaahi lépp riir mi du kenn ku Seydi Hadji Malick riir mi du kenn ku Seydi Hadji Malick nëbb nañu léppam nëbb na boppam joxuñu yàlla wan yonent bi barke Seydou. lu ñu fi def ñoo ko neex ñun la tey ñun lu ñu fi def rek ñoo ko tey
lu ñu fi defar dañu topp bakkan waaye Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz dafa wax benn wax mooy bii ma la wax sànq ci ni bu la déggee xelam day dem ci yonent bi dama ci am firnde dañoo ànd man ak moom Makka bi ñu ñëwee ba ci raw du yonent bi juróom-ñeenti nit lañu ñun juróom-ñett yi bi ñu egsee ci buntu rawdu bi dañ noo génnee moo mujj moom police bi mu ko séenee mu ñëw dañuy ñaadam ba ci moom jàpp loxoom yóbbu ko ba ca biir rawdu yonent bi ni ko toogal fii maa ko fekkee loolu maa ko fekkee kenn nettaliwu ma ngi moom ànd parce que alxuraanul karim maa ko fekkee. waaw loolu day keroog bi mu génnee dama ni ko bu la police bi dàqoon dootuma la déglu. waaye nag alaaji min di ko baax wax dëgg yàlla. billaahi. bi ñu àndee wax dëgg yàlla lépp loo xam ne mi ngi defar ñu ngi koy jéem ndax mbooloo defaroo leen yombul mu wàcc boppam wàccee boppam dëggal wàcc boppam wàccee boppam jëfandiku li mu doon te xam ni koo xam ne da ngay wax ak adduna da ngay amee jikko bi mooy lan moo yor sa puusa di ñëw ba ñu doon paaka di xotti maam Abdou nee na bu leen nekk mukk sikkiin mooy paaka na ngeen nekk ibratan ibra mooy buso est-ce que te boo fi gis xiddi lu xotti ko yow ñëwal yaa nga ñëw yow jërëjëf maa loolu nga xam moom la sëriñ bi wax ci mbaaxam ak yëg-yëg ba man def ma ko tiitar am tiit la ma def allahu akbar ma ko tiitar de am tiit la ma def loolu mooy ab am na neneen façon ko mel boo war a mel góorgóorlu def ma ko tiit de alaaji def ma ko tiit de déedéet def ma ko tiitar tiit laa ko def man tiit man rek nekk ma fi dëgg la amagoo fit te ma ko ma fi samay kii di faa ngi waxuñu ko fi kenn te yàgg naa dégg su ma joxeñee am na neneen lu mu war a mel beneen comportement mu war a am tagg yonent bi du fo mukk tagg yonent bi du fo tagg yonent bi du fo tagg yonent bi alaaji du fo ku yàlla sédde yonent bi sédde na la lu rëy war nga ko xam yàlla nga gudd fant wér amiin yàlla nañu ko yàlla nga fi yàgg lool sunu sag nga yàlla na la yàlla sagal ñun taalibe Seydil Hadji Malick yi ñu ngi ànd di la ñaanal nga am téeméer ak juróom fukk ci barke yonent bi bu événement yi amee suñu déggul sa baat day mel ni événement bi amul loolu nag pas-pas a ko waral ak dégg ndigal ak nangoo toog fi ñu la dëj kenn mësta dégg ñu ne Abdou Aziz def na lu naan accam yàlla nga fi yàgg ci barke Seydil Hadji Malick Sy Mbaye jërëjëf yàlla sàmm la sa lamiñ yàlla bu mu jàdd yàlla boo ca fot yàlla boo ca juum amiin Mbaye amiin ndax lii juum ci dafa yomb wallaay Mbaye dëgg la mu toll ne ñi soxla woon lii ci woon bare na waaye ñëpp la gàntal wallaahi waaye yow xamul lu def wallaahi Mbaye jërëjëf ñëpp ku ñu wax man moo demal feneen wallaay Mbaye demal ñu waxal la ko waaye man mënu ma wax ci caméra waaye yow moom wallaay Mbaye wallaay fu ma dajee dañoo bokk lépp jërëjëf te yéen ma yëg cofeel gi am sama diggante yu yàgg na boobu yoroo lii déedéet lu ma woy nga mokk ko di woy di ñëpp wallaay barke loolu xam nga yaa ma loolu defoon ab woykat yu leen di ñaan bu baax di ñaan Ndox TV yàlla gën a dem ni ndox di demee amiin yaa rabbi amiin Mbaye jërëjëf ma jaaxle leen may kulli shay lu mu doon rek te dee fi war a dégg lu dee fi war a dégg daal yal na génne ci Ndox TV amiin yaa rabbi ñëpp di ko dégg ak ñëpp nag amiin Mbaye jërëjëf jaay rasulillahi gàmm gi yal na yëg yëpp yegg ak jàmm amiin yaa rabbi li ko maam Abdou waxee ca wayam ware te gàmm gaa ngi nii ñun gàmm gaa ngi nii yaa rabbi ñëpp ngi nii ci jaaxle xette li ñu yaa rabbi joxal ku ne lum taale doo ko way mu neex nga tëjee ko ab dimbali nu rek tëjee ko Xaasim Samb Xaasim njawit tabarakallah yi ñaan alaji rek lay ñaanal ndax yéene amee kaddu mbooloo macha allah yow mii yow ay këf kee tax ñëw maa wax yow de Daouda Samb mooy mu la jur yow yow sama mbokk nga yow surtout daaku ba dëcc gëtt nga macha allah yow bokk bare jàkk jëma tënk na ko kon naa la bàyyi jërëjëf Mbaye merci bu leen fàtte gàmmu bi tabarkalla jamono diis na waaye bu leen ko fàtte Usmaan fil islaam wal inam
وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق المالك وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق إلى الكرم وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق المالك وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق